alam Palestine milliard jullit ak lu teg ci àddina bi milliard ba ñu ngi jëm ci 2,5 milliards weeri koor ay nit di woor ñuy sànni bomb seen kaw weeri koor ay jigéen ñuy sànni bomb seen kaw ñuy dee ay màgget ay xale ñuy daaneel bomb seen kaw ne lii démocratie la ban démocratie ñaar fukki réewu arab ak ñaar kenn waxul juróom fukki réewu jullit ak juróom-ñaar kenn deful ñu leen di rey rek daanaka yegg na ñaari junni nit ndax 1895 ci lañu toll tëj nañu bunt yëpp di leen xiifloo as sijnul kabir waaye lii dafay dëggal li Seydina Muhammad waxoon ad diinu bil arab yabqa wa bi xayril arab yaqwa diina gi arab lay doon yonent bi arab la makka arab la kaaba gi arab la alquran arab la waaye dooleem ci yeneen askan la seetal Amérique latine duñu jullit duñu arab tey ñoom ñoo taxaw di dimbale Palestine Mexique Costa Rica Guatemala El Salvador Panama Colombie Bolivie Pérou Chili Argentine Uruguay Paraguay Brésil Suriname ñii ñoo taxaw tey duñu ay arab duñu ay jullit ñii ñooy dimbale Palestine kon yonent bi newoon na l'islam day arab la waaye dooleem ci yeneen xeet la yàlla def na ko Muhammad wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha li mu wax yàlla def na ko al-Quds ku ko moom yaay moom baatinu àddina Makka ku ko moom yaay moom zahiru àddina Makka mulku la Jérusalem malakut la man duma leen bàyyi mukk ñi ma àndal duñ leen bàyyi mukk al ustaaz balligh tahiyaati ila sha'bi Palestine fa inna ma'akum abra al-layal wal ayyam fi kulli al-usur wa ad-duhur fa nasru ala al-bab rahma li shuhada shifa al-ajil li jarha as-sumud li sha'bi Palestine as-sumud lil muqawama wallahu yanzurukum ya rabbi shukran jazilan ndaw Palestine la xam na fii wallahi xeeti Muhammad du ñu dañ mukk ñuy yëgoog ñoom bu ñuy naan lem ñu ànd naan ko bu ñuy naan xeme ñu bokk koo naan yal na yàlla dimbale ñu yaa rabbi kon allahu yàlla samat lépp xàng ci kaw yàlla àdduna jeex mi ngi xaccu rek bi ayay din mi ngi taweeku rek ba daanu ci kaw yàlla wal ardu jamian qabdatuhu bii rek du suuf de ay milliards suuf ñoo am lépp delluwaat ci yàlla mu def ko benn ngëpp jamian qabdatuhu yawmal qiyaama asamaan si jeex wa samawatu matwiyatun bi yaminihi yaminul qudra yaminul mashia wal irada samat adl samadun téeméer la ak ñeent mooy 104 boole leen muy 5 baaraan juróom baaraan bi juróom tànk bi juróom tànk bi la juróom mooy ordre lu yàlla dana ko manqué muy désordre dana ko ëpp muy désordre bale machi àlla bale iraada la waaye bu tàgga tembe juróom mu doon ñaar fukk tolloog waduudu ñaata yoon la wàcc ci alquran tànk loxo ñeenti juróom muy ñaar fukk fahimtum lam yalid walam yulat yàlla dara seqeekuwul yàlla génn yàlla seqeekuwul dara génn mooy musawwir mooy baari mooy xaaliq mooy badii mooy faatir boo bindee adlun maando adlun
njub, idlun lu kenn attanul, udlun lu fees tepp, adlun li balancé kenn rek la mooy yàlla. démba mooy teyam, teyam mooy subaam. adlun 104 la, samadun 104 la. booleel ñaari 104 muy 208 moo jox la sirru salaatul fatiha. boo ko dóoree mu tàkk falaa ciy yem ndax alaaji Ibu Saaxo ku baax la, yàlla nañ ko yàlla fayal. dafa mos a wax dara mu ne am na benn góor gu xonq gu dëkk ci àll bi, ñu ne ko bàyyi Ibu golo la. mu ne bu amoon almet ñaay bi jeex, bu golo yoroon almet àll gi jeex. am na ñoo xam ne tey bu ñu yoree ismu rek ñu reyaate léegi. boo leen ne jàllo nga sant sax ñu daal la fetal. waaye na ngeen di muñ. bal bi ngay jamee ñay bul ko yàq ci yoo walla lëkk ba ma noon ko téndi i kañ sama faxa kise kanaa tiñe son sànna. sa fetal bii nga yore bal bi boo ko dóoree ñay mu dee bul ko yàq ci lëkk. xeexkat du yegg fa mu jëm. nañu wàññi xeex bi moo tax du ma ko tudd. adlun 104 samadun 104 boo boolee ñaari 104 mu jox la 208 mooy secret salatul fatiha. moom moo tëdd ci wa nuuruka ak wa siruka al mutalsam. boo ko xamee rek nga xam yàlla. dégg ngeen sànq ci xutba bi ku xamee yàlla yaram, man arafallah bil jismi fa wa kaafirun, wa man arafallah bi tabia fa wa mulhidun, wa man arafallah bi nafsi fa wa zindiqun, wa man arafallah bil aqli fa wa hakimun, wa man arafallah bil qalbi fa wa siddiqun, wa man arafallah bi ruux fa wa aarifun, wa man arafallah billah fa wa muwahhidun bil tawhidul wax haqiqi. am ku lay wangal na yaa raw sa baay fekk jotoo sa yaay sax. ci la bokk. son bi amul nawet amul noor amul cooroon, mi ngi xew ci atmosphère bi rek. mbir yaa ngi dóorante rek. lii ci yéen la bees waaye képp ko am tuuti ci yëg-yëgu yàlla yaa ngi koy dégg guddeeg bëccëg. ni suuf si di dawee, planète Mars, Saturne, Mercure, Jupiter, bekkar nga yegg ci Sydney nga jeexal système solaire bii ñu dëkkee nga dugg ci yeneen système solaire. laa ilaha illa allah walillahi alhamdu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. qul a'udhu bil falaq fan falaqa faaliqul habbi wan nawa faaliqul isbaax al mufliq. falaq mooy doore bi yàlla di dóori. moo ne tàcc kemb bi. kemb mooy gajaanga mooy gerte mooy ñebbe. mu ne ko tàcc xar lii yëg ci kaw doon ngooñ, lii wàcc doon doom ak i reen. mu fett pepp lii doon gattax lii doon reen. pepp, kemb, saal. saal bu ubbeekoo bii falaq lañ ko tudde bii falaq. an nabataat zaatul filqatayni, an nabataat zaatu filqa waahida. tàndarma benn lay def, benn falaq lay def. muy garab bu yéeme. bala may jàll ma nuyuwaale Chérif Haydara baayam moo ma tànnaloon lii ci néegu ku baax ku màgg ki Cheikh Ahmad Tidiane Niass. dafa am lu ma wax. ñoom ay shérif lañu, waa gànnaar lañu. seen kilifa bi njëkk a jébbalu ci baay dafa am ñu ko doon baatal ne yow jébbaloo ci kenn bulul nit ku ñuul kii. mu ne ko man nag bu ma gisee ay garabu dëkk
ma gis tàndarma seen biir dinaa ne lii tàndarma la. yal na yàlla fay la yaa rabbi. kon bàyyi mooy tàndarma bi ci biir garabu dëgg yi. yal na yàlla fay sa maam yaa rabbi. waaw te bàyyi maamam mooy Muaz bun Jabal ak Abu Darda ñii seen ñaari doom ñoo dencante woon askan googu moo jur cheikh al islam. kon kii genn wàll Muaz bun Jabal la genn wàll gi di Abu Darda kii luñ koy reproché bu dee askan bu rëy la. demal ci cimetière ndax da nga xàmmee yaxu bambara ci séeréer yaxu naar ci pël xanaa de jigéen moom yaxam diggante poojam ak oomam moo gën a gudd ngir li muy nàmpal ak li muy féete góor suuf. góor nag diggante oomam ak dajooram moo gën a gudd ngir jigéen góor dafay yenu lu diis rek. bu dul loolu doo xam ne bàmmeeli kan la karo bi ci kaw rek la waaye fënu ko yax bi ci suuf la de yëpp benn bi la puukare bi jaru ko. falaqu bale moom la ñuy utiliser ci boîte noire. boîte noire mooy loolu nekk ci avion bu daanoo dana wax lan moo ko daaneel. dana def fanweeri fan du yàqu bu fanweeri fan passé nag volume am daal di jeex dootul mën a joxeeti données yi wane ne avion bi daanu na. falaq mooy as sunduqul aswat boîte noire moom la avion di demee. moo tax avion Malaisie bi daanu ba léegi ñu tekkoo gis boîte noire bi taxaw na xanaa chance bu rëy moo koy wone waaye gisaat ko mun na jafeñ tuuti. waaye ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla def jàmm yaa rabbi. seen njoboote ngi jooy yal na yàlla fay seen rongoñ. falaq foofu laa ciy yem. min shari ma xalaq nga musal ñu ci ayuloo bind. am na yu yàlla bind ay sadiyaat la dañoo ëmb di wasin di nampal nit nag. yii ñu ngi leen te toujours dunq la ñuy am bu ñu naaweeg bu ñu naawul yooyu dañuy nen bóof. zawahif ñoom dañuy nen suul naka jësit naka mbëtt naka bar mboose. barama iyaat mooy yiy dund ci ndox di dund ci jéeri naka mbott. lu am caaxooñ mooy dund ci ndox bu génnee dee. li am xëtër mooy dund ci ngelaw bu duggee ci biir ndox dee. maa xalaq am na yoo xam ne bu ñu ëmbee bu ñu wasine rek ñoom ñu dee naka jaan bi ñu tuddee baloor moom bu ëmbee ba foor wetam dafay def lu mel ni taab mu toj rek doom yi génn moom mu dee. comme banaana bu meññee rek yeneen doom génn moom dafay dee. min sharri maa xalaq. am na àddina yoo xam ne ay mbindeef ñu ngi fa ñoo gën a njàccaar doomi aadama. ca ardu sim-sim mooy la planète jumelle de la terre. beneen suuf bu am comme suñu suuf si la direct waaye nangami atu million ci lumière. te lumière mi ngi dagg 300 000 kilomètres ci benn seconde. te li ñu naan tekki yoon moo gën a gaaw lumière xam nañ ko waaye lëmaguñ ko. tekki yoon TE CH YON tekki yoon moo gën a gaaw lumière mooy daw diggante noix bi nekk ci atome digganteem ak ligne bi yenu ay électron. subhanallah bii du lakk bii du lakk bële plus bii du laal moyen bi du laal plus bële. yàlla mi ngi ko def ci ndox. ndox lan la oxygène hydrogène dafay tàkk oxygène dafay dolli tàkk ñu sëy am doom bu ñu dee ndox muy fay tàkk. wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy. baay bi dafay tàkk yaay bi day dolli tàkk ñu am doom buy fay tàkk mooy alma. wa kaana arshuhu alal wa min sharri gaasiqin iza waqab. gaasiq biddiw yi dañuy tàkk planète yi dañuy jatt tàngoor.
comme ñëw naa ci planète bi sama taaw bi li mu doon Cheikh Ibrahim ma daal di ci jaar sëriñ bi dafa gis weer bi dama ko gis kay dama koo gis yéen ñu jàng alquran gis ngeen ufuqul aala ufuqil mubin du man maa ko wax ufuqil aala fan la nekk wala qad ra'aahu bil ufuqil mubin bil ufuqil aala ci suratu takwir ufuqil mubin beneen bi ci suratu wan najmi iza hawa ma dalla saahibu ma gawa subhanallah génnal suuf si tuuti dafa am suuf si yaatuwaayam lii la ñuy tuddee bàyyi toogal globe terrestre al kura al ardiya diamètre ci nii mi ngi doon 7927 miles tey leen ko de 7927 miles diggante fii ak fii diamètre noonu la toll wax leen fii ak fii yéen sëriñ si yéen ñi naan damay sos wax leen ku ko wax tey ma jox la ñaari junni léegi ci toog bi wallahi allazi la ilaha illa huwa diamètre bi même bu dul sëriñ si na élèves yi wax diamètre bi fii mi ngi doon 7900 miles diggante pôle nord ak pôle sud na am ko wax amul nëbbatu na am ko wax mi ngi doon 7900 kon suuf si fii ak fii moo gën a gudd yàlla mi ngi koy wax ci alquran man fent ko bu'dal mashriqayni waxul bu'dal shamalayni mashriqayni mashriqul arbi tasniya boobu ash-sharq wal gharb dañu ne omarayni fekk omar la ak aboubacar waaye omar moo gën a yàgg ci der bi ñu ne omarayni buñ ne omarayni omar la ak aboubacar kon buñ ne mashriqayni penku la ak sow dellul ci sharha ibnu Durayd da nga fa fekk qamarayni ñaari weer yi mooy jant beeg weer bi man sos ma de kon diamètre équateur bi 7927 la diamètre pôle nord pôle sud mi ngi doon 7900 lii génnul direct de mi ngi génn ci 23 et demi la génne moom la ñu tuddee al mihwarul ard dafa mel ni kuy càmm la ngacc bu jógee kanamam gën a jegeñ bu siggee kanamam gën a sori suuf si bu defee ni mu tàng doon noor bu defee ni mu sedd doon nawet kullun fii falakin yasbahun weer bi mi ngi nekkoon ci ufuqul ghamit zawjayni lu yàlla bind ñaar la yàlla rek mooy witr lépp shafu la ufuqul aala yuqaabiluhu ufuqul adna ufuqul mubin yuqaabiluhu ufuqul ghamit yéen ñiy jàng navigation aérienne wala navigation maritime jëlal rëdd bi jaar ci kaw Gadames benn dëkk la mu ngi ci frontière Libye Algérie Tunisie fi ñuy taqaloo Libye Algérie Tunisie bu ngeen jógee na ngeen laaj ordinateur yi ñu wax leen ko mën na buuma li ma wax lu ma xam la Sénégal ren la am indépendance 54 ans université musta am professeur cosmologie amul Mali moo ci am benn Cheikh Modibo Diarra astrophysicien moo nekkoon ca NASA fi Apollo di naawee bu ko Sénégal amatee maa ngi jéggal mooy kii wax ak yéen Allahu akbar Allahu akbar benn Sénégalais bi am agrégation ci cosmologie mooy kenn ki wax ak yéen keneen ki ko am mooy Cheikh Modibo Diarra mooy malien bi moo nekkoon NASA yow nga jàng fiil ak faa'il mutafaa'ilun fa nga ne da ngay wax ci lii foo koy waxee boo jëlee ligne bi jaar ci kaw Gadames muy frontière Libye Algérie Tunisie dëkk la ligne boobu nga jël ko ba fi muy dajeek ligne bi jóge
Magellan benn île la diggante Argentine ak Falkland fi ñuy dajee ci kaw foofu mooy triangle Bermude avion bu ko tiim daanu gaal bu fa jaar suuf jàngeen ko al musallas al Bermude darastumuhu lu ko tiim mu ngelaju la lu ko jegeñ mu botti la ni ngeen koy déggee fan mooy Kaolack yoon bi jógee Njaareem jëm Ñooro fi muy dajeeg yoon bu jóge Dakar jëm Tamba foofu mooy Kaolack leer na fan mooy Kaolack yoon bi jóge Njaareem jëm Ñooro fi muy dajeeg yoon bi jóge Dakar jëm Tamba fi ñuy croiser foofu mooy Kaolack fan mooy Bermude ligne bi jóge Gadames tiim Afrique jëm Amérique fi muy dajeeg ligne bi jóge Magellan diggante Falkland ak Argentine ci Amérique du Sud fi ñuy dajee foofu mooy triangle Bermude weer bi dafa ñëw ba tiim foofu muy def radiation gis bi appareil moo ko mën a gis ci 3/4 bët yu baax yi mën koo gis ci 3 secondes plasma yi nag comme Sénégal gis na ko 9 minutes dañoo siisu rek mag bu gàccee woon ne maa tey waaye dañoo or 29 jant bi sow ñu gis weer bi fii ci kaw man waxantuwum sànniwuma ko Bermude bu ngeen jógee na ngeen ko seet avion bu ko tiim da nga daanu bato bu jaar ci wetu mu suuxal la foofu mooy ufuqil ghamid ba Jibril demee ba toll fa def ne Muhammad may ma jël sama tenue combat sinon du ñu dem de lii ay milliards de kilomètres mu ne ko jël ko wala qad ra'aw fil ufuqil mubin ufuqul ghamid Sénégal gis na ko maa ko gisal sama bopp dama dugg ci wuur mbal bi dama fa am benn garabu kàdd bàyyi def ko bëggoon turandoo Cheikh Ibrahima def ko bëggoon seen waxtaan dafa ci doon xew kàdd garab gu yéeme la am na noo koy defee fii bu nit ñi amee nga am bu ñu ñàkkee nga am lii moo tax ñu naan damay soppi xaalis jëlewuma dërëmu kenn du gouvernement bi du politicien du réewu arab du ONG du daayira du tool ngeen di nelaw ma fanaana toog di rëkk ci yàlla 12400 tur yàlla bu nekk fukki fan ma am 124 di li mu yonant yi ma tolloowaat ak nit ñi di wax sama aajo yàlla du ko def mustahil loolu mënta nekk chantier yi ma tàmbali bu ma deewoon tamit yàlla jox sama njaboot lu ñu ko yeggal kon lii la ku ko jàngul demal laaj benn sëriñ fan mooy Bermude dafa ne Bermude xanaa mooy mbottu karapo yéen ñu jàng dem leen seet ko bu dul dëgg rek ñe leen du dëgg défi boobu mën naa ko lancé weer bi fa la tolloon jant bi dafa am le 21 juin jant bi mi ngi toll fii ci kaw mooy tropique du cancer te fa la jant bi tolloon ci 21 juin 23 septembre mu ñëw toll ak équateur 21 décembre mu war a ñëw fii Capricorne 21 mars mu ñëwaat ci équateur rabbul mashriqayn wal maghribayn rabbul mashriqi wa rabbul maghribi tuddaal leen loolu wax naa ko tuddaal leen ko 21 juin mi ngi jaar ci tropique du cancer moom la arab naan madaru sarataan 23 septembre mu war a ñëw ci équateur mooy ligne bi jaar ci kaw Bata ca Guinée équatoriale daal di jaar Ngoma ci Congo génn ci kaw Kilimanjaro jaar Indonésie mooy degré 0 li ko feree ni 90 degré la li ko feree ni 90 degré la boo ko boolee muy 180 degré Sénégal mi ngi ci carré 14 équateur mi ngi ko ronu 14 lignes méridional yi seen diggante 14 lignes la degré 0 bi mi ngi jaar ci kaw Bénin dem jaar ci kaw Oran ci Algérie dem jaar ci kaw Londres moo tax ñu naan GMT Greenwich Meridian Time li yéen a ngi koy dégg toujours kon lu ngeen di weddi doomi sëriñ si man gis naa leen ci réewu arab yi dañuy windeelu rek kenn ci jàngul bu ñu demee ba sonn daal di photocopie benn diplôme andi ko ne am nañu licence wallahi amuñu dara xamante nañ de
man xam naa leen lool. kon dégg nañ ko weer bi ba may bëgg a sangoo sama saafara bi xanaa ñu naan sëñ bi tam day sangoo saafara ahan kay ba tooy xepp kay dama sëgg ni di tag nga saafara bi rek garabu kàdd bi dëgg bi jàpp sama kaala gi ma ne damay fipp rek ma ne nii rek ndeke weer bi la ma yàlla bëggoon ma gis ko ni waxatuma ci dara man bu Tuubaa gisee dinaa dagg, bu Tiwaawoon gisee dinaa dagg, Medina Baay bu gisee dinaa dagg, Ñaseen, Medina Gunaas, ahlu taal, Yoof, Fuuta, Bangeer, Mahmuda, Taslima, Dar Salaam, Makka Kulibantan ku gis man danaa dagg. bu ma gisee ku dagg sa yoon ku daggul sa yoon man nawle woo naa ñépp. li fi nekk sa bàyyi moo faatu kaay toog boo jàngee boo jàngul yaay wax ñuy exécuté neex xel dong mënut a jàng lettre. sëriñ si li ñuy toog ci conférence kenn du wax keneen di taltali bu ñu waxee juum ñoom ñuy féetewoo téye addiya keneen ki di wax ñu ne hé borom kaala gu ndaw gi mooy wax lii bu kaala gi mag yooxoon kenn du fi xëcc fekk xamul dara. benn waaye dañoo dafa doful de dafa doon jàngale dafa wéeru ci camion bi rek oto bi ne wiif romb ko 7 place bi mu xool daal di teen bu mag bi ne bu ndaw bi moo def lii bu mag bi bu jógee àddina day tukki taxal ma dem. fekk camion bi bu jógoon du mën a def 7 place bi. leer na lii moo am ci Sénégal tey ji siisu farfaro waaye yonent yàlla Muhammad moo wax képp ku oorloo ni ñu fekk du weeri koor wala nga dogloo ni ñu fekk koor jeexagul wala nga woor leen ba si julli nee na sa bàkkaar bi moo gën a foor nga njaaloo ak téeméeri jigéen. te Cheikh Omar Fuuti Taal wax na ci di rimaax mooy téere boobu ñu wërale Jawahirul Maani bu Sidi Aliou Harazimi ki doon bindal Cheikh Ahmed Tidiane Abul Abbas Ahmed bun Mohammed As-Salimi At-Tidiane ki ko doon bindal di Aliou Harazimi moom la tukkale naan Aliou tukkulóor Ali Racine moom nee na benn njaalo boo njaalo rey nga lu paase 300 malayka. gannaaru jàmbur boo ko dóoroon mu dee boo wàccee bàmmeel nga xam ne def nga dara. xalifa général la président la sëriñ la nga dogloo nit ñi te dog jotagul nga woorloo nit ñi gannaaw ba weer paase nga ñàkk leen a woorloo gannaaw ba weer diggee nee na sa benn bàkkaar boobu moo gën a rëy téeméeri njaalo. te Cheikh Omar Fouti nee na benn njaalo rek li nga rey ci ay malayka paase na 300 malayka ak juróom benn fukki malayka. lii man waxuma ko Cheikh Omar Fouti moo ko wax. dem leen ci rimaax dem leen ci marché bi ngeen jënd ko man waxuma ko. képp ko dogloo nit ñi te dog jotul sa bàkkaar moo gën a rëy fukki njaalo. shukran jazilan ahlu Tchad usallimu jamia ixwanna fi Tchad min wal asima ismu aidan njamena ila wadi Doum ila Faye Largeau ila Abécha ila Ouzu wa ila Baraday Faye Largeau lam ansa ahad min al-Tchadiyin Zarawa Guraan Tuubu Wedey allah yajaazikum xayran. suñu mbokk yi jóge Caat sama dama am ay maam yu tëdd foofu suñu xeet bi dafa yàgg soppeeku foofu la suñu yenn maam yi tëdd moom mu teew di Tchadien déggul wolof l'islam rek moo ko ñor moo tax ma nuyu ko yal na yàlla fay doomi Caad yëpp fa hani an lakum saa'irul layaal wal ayaam fa daaru daarukum wal ahlu ahlukum. kon leer na aywa dañ di weddi rek te teguñ ko ci xam-xam. keroog borom ci télé la ma tontu sax ne man maa ne wal bahril masjur ci àddina bi la géej gi yàlla taal axam kay du àllaaxira de wal bahril masjur mooy géej gi tàkk du safara rek safara dafay taal dindi der ndox bu tàngee dafay taal dindi der
lii ci àddina bi la am. dafa am benn dëkk bu ñu dee Waimango ca New-Zélande ci ginnaaw Australie suuf si dafay tàkk bay génne ndox moo xam ne dana gën a njool 5 étages mi ngi ci degré diggante ay 60 dem ba ay 77 mooy Waimango ndox mi dafay tëb ba 20 mètres ci kaw te 20 mètres ci kaw mooy presque 6 étages kon wal bahril masjur ci àddina bi la mag ñi tukkiwuñu woon jànguñu cosmologie kon nuñ koy xamee dugg leen ci machine bi léegi andil mi ngi ni di tàkk Waimango wal bahril masjur wa tuur yeggale leen fi raqin wal baytil wal bahril mi ngi ni Waimango mi ngi ni di sànni ndox ba 6 étages ci kaw allahu akbar laa ilaha illa allah man sànniwuma samay kàddu keroog man maa ne ndox mi ci asamaan si jógewul ci asamaan ci suuf si lay bawoo buy taw avion daf koy jaar ci kaw ñu ne ndox mi naka lay jóge ci suuf si jëlal galaas nga def ci kaas nga teg ko nga dem del si da ngay fekk gannaaw kaas bi mi ngi tooy ban ndox la bi ci jaww ji moo dajeek tàppaat bu sedd mu laal ko mu soppee ko jóg ci raziya doon saa'il mu jóge ci gaz nekk liquide yàlla moo ko wax wal arda ba'da zalika dahaha axraja minha ma'aha wa mar'aha man waxuma ko alquran na ko wax amin ya rabbi téere tafsir yu bëri dañ leen a lakk war a suul wala ñu coché leen kenn waratu ko jàng dafay tardé l'islam lépp mi ngi seqeeku ba mu des ñun avion bi waa Palestine sànni karo avion sans pilote Afrique musu koo defar ñaar fukki réew arab ak ñaar musuñ ko def ñu ngi ko defaree ci tayran ababil afala yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat ababil ibili avion bi naaw dem tiim Tel Aviv photo yëpp andi leen ko ñuy sànni ay missile fu ñu ko defaree ci alquran nañu développé waay faateeg fal nag nga ëf ci kanam des na waay defaral avion defaral ay radar ay numérique ay satellite nañ defar ay bateau waay ba léegi ñun ñu ngi ci napp géej def ko boobu lakk lekk ko naan ndox di raay sa biir alhamdulillah des na de i'malu ala daawuda shukran wa qalilun min ibadiy shakur la ilaha illa allah walillahi alhamdu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim qul a'udhu bin naasi malikin naasi ilahin naasi ñett naasi ñu ne dama koy soppiwuma ko damay soppi alquran déedéet yéen ñu jàng alquran as-siqaayata benn bokkut ak moromam yonent bi nee na laa tamna'u ru'aata as-siqaayata bu leen tere sàmmkat yi teen ba bu leen tere walangaan ba bu leen tere deq ba siqaayata boobu fa ñuy naanee la laa tamna'u ru'aata as-siqaayata mooy fa ñuy naanee waaw yow Abdullah yow Abbas lu la teree gàddaay fekk yonant bi man de dama nekk ci kaaba gi sama métier mooy nandal aja'altum siqaayatal haaji foofu métier la fële place la fii métier la wa ja'ala siqaayata fii rahli axii jël na potam bi dugal ko ci bagaasu rakkam bi foofu pot la ñett siqaaya mi ngi noonu est-ce que benn la naas yi du benn de tànk bu njëkk mooy naan tànk ñaareel mooy sunguli tànk ñetteel mooy get naan na tànk bu njëkk la naanaat na mooy sunguli dolliwaat ma naan waay mooy gekk maghlub alayhi mooy naan mahjub alayhi mooy sunguliku maftu alayhi ki yegg ci yàlla mooy kiy gekk naan bu njëkk mooy naan tànk bu njëkk mooy naan tànku ñaareel mooy sunguli tànk ñetteel mooy gekk mun ngaa nekk xale te nekk xutbu zaman
ki ñu fal ci jamono yi kër bésu déedéet waaw dégg ngeen wolof bi njëlu tamxarit ba tamxarit la yàlla di fal xutbu zaman wala mu beesalaat ko am na ku faatu woon am na ku ñu faloon laylatul qadr bii passé ca njël lañ ko monté muy xutbu zaman moo tax boo weddee góor yàlla est-ce que du xutbu zaman nga weddi nga yàqu benn yoon moo tax sëriñ su bëri ñu ngi alku ay accident ay feebar dañoo wàccee nitu yàlla ci palaasam wala ñu yégal nit fi mu yeggul am na bàmmeel booy raamal boo xamoon kan la doo fa yegg mukk ndax moo gën a bon ku bon naan sunguli gekk xale mooy naan waxambaane day sunguli màgget day gekk bi rabbi naasi yàlla mooy kii wayloo ñi wayadi woon maliki naasi mooy ki yembal ñi yembul woon ilaahi naasi mooy ki dank ñi dankar ci ko woon kële ci baa siin la baa la toll mooy ahlul bidaaya mooy birabi naasi kële ci siin la topp mi ngi sayru mooy maliki naasi kële yegg na miim masaas fii maqadi sidqin enn malikin muqtadirin fanaaun fi l afaal fanaaun fi sifaat fanaaun fi zaat wa baada zalika aynul baqaa'i ilmul yaqiin aynul yaqiin xaqul yaqiin yazkuruna la qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim ku xamul li bon da ngay xam la yàlla kàccoor nga yaa ngi réeral nit ñi yegg nga ci yàlla teewul ngay njaalo bu la jigéen rombe nga xool ko alal bu ñu la àndee sa yoon danga koy lekk ne boo xamee yàlla amatoo bàkkaat ku xam yàlla defatul bàkkaat lii Muhammad moo ko wax ku woote yegg te yegg go kéeféer nga ku yegg te woote woo yeete kàccoor nga Seydina Muhammad moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam kiñ ko jottali mooy saahibul qudwaanatil uzma wal gawsiyatil kubra al jaamiul fard wal fardul jaami' sultaanu salaatinul awliya Cheikh Abdul Qadir Jilani man waxuma ko min sharril waswaasil xannaas wallahi jërëjëf ko mon colonel képp ku fàtte yàlla seytaane ràngoo la fii nag tasawuf la yeggale ko nit ñi damay ragal daanu am ci biir mbooloo mi naa ko aj foofu ba déwénati minal jinnati wan naas laa ilaha illallah walillahi alhamdu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin maa ko firi woon sabu masaani juróom yaar ñi tollanti jëla sa loxo benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukk fukk ak benn fukk ak ñaar fukk ak ñett fukk ak ñeent muy juróom ñaar juróom ñaar muy fukk ak ñeent sabu masaani juróom ñaar fukk ak ñeent fukk ak ñeent sabu masaani bii di waxaab di fukk ak ñeent bii di jawaat di fukk ak ñeent nga def ko ci sa kanam muy wàccu moo tax képp kuy ñaan di def sa dënn doo am lijaaba bu doon téeméeri lijaaba la fukk ak juróom ngay am ndax wàccu fukk ak ñeent la waxaabu fukk ak ñeent jawaadu fukk ak ñeent taaha fukk ak ñeent maa anzalna alayka alquran li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan wa samawaati yàlla ko kon morphologie mi ngi noonu la fukk ak ñeent fukk ak ñeent fukk ak ñeent ci kanam ñett fukk ak ñeent ñaata la 36 ah 14 combien ah 36 mooy boñu doomi aadama ci kaw 16 ci ron 16 nga am 36 32 astaghfirullah 32 14 24 14 encore muy 32
boñu kaw 16 boñu suuf 16 16 plus 16 32 bu jeexee nga mogo ja léegi booy lekk da ngay joos kay secret bangook iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu mooy xaqiqatul muhammadiya xol mooy góor ci nit 132 res mooy jigéen ci nit 26 26 plus 132 mu jox la 158 mooy iyyaka na'budu mooy am la xala mahudu mooy allahu muhammadu boo ko xamee mooy ummu Musa dootoo ñàkk mukk wala daali na amin jeexul ñuy aj ko foofale kii jàng xarmu bi mu jàng xarmu bu kenn dem te añoo secret baax nga ci añ bi de kii jàng buy jàng xarmu bi na am ñu honnête ñu jóg ñu téye addee shérif yi ñu jox ko Cheikh Ibrahim ñu xaaj ko ñaar bii ñu jox ko waaye laago yi bii ñu jox ko shérif yi ba déwénate ñu julli conférence bu gàtt ñu julli ñu dem siyaare sëñ bi ñépp añ ñu soog a yeewee ko salaamaaleykum wa rahmatullah ñu jox ko ma jox demee ci téere tawraate bu Muusa wala zabuur bu Daawud wala injil bu Isa wala suufi Ibrahim inna haza la fi suufil ula suufi Ibrahim Muusa kon lii ñëw nii ci ñun fii inna haza naka lii di saar yi nga xam ne dafa dagg-dagg naka noonu la fi suufil ula téere yi jëkkoon wàccoon na ca téere yonte Yàlla Muusa yi wàccoon na ca ñoom it dana leen doon jaaxal waaye ndek ay junju yàlla la woon ay liyaaru yàlla la woon ñoom seen jamono tollu ñoon fu ñu ko xamee am na ci téere yonte Yàlla Muusa ak ay bërëb yoo xam ne ci téere yonte Yàlla Muusa la ñu ngi ci wàccee am la halama hudu am la halama hudu ndek am la halama hudu moo doon allahu muhammadu waaye ni ko yàlla roofalante xeli doomi aadama kese du ko mën a jëli am la halama hudu allahu benn alif la ak ñaari laam ak benn hasaqiir muhammad benn miim la ak benn aadem dellu ak beneen miim ak daal boo seetee am la halama hudu mi ngi doon allahu muhammadu mi ngi doon téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett waaye boo seetee muhammadu juróom ñeent fukk la ak ñaar allahu juróom benn fukk la ak juróom benn fukk ak juróom benn nag boo ko booleeg juróom ñeent fukk ak ñaar mu jox la téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett mu doon allahu muhammadu boo demee ci iyyaka na'budu yi téeméer la ak juróom fukk ak juróom ñett iyyaka uluhiya la na'budu ubudiya la kon allahu mooy uluhiya ba muhammadu mooy ubudiya ba kon saar bi tamit dafa tàmbalee lu mel noonu la moo tax ñu ne bismillahir rahmanir taaha am na ñu tàmbalee tax am na ñu ne taaha bismillahir rahmanir rahim bismillahi maa ngi sukkandiku ci doole yàlla bismillahi yàlla rek mooy yàlla ku dul yàlla du yàlla bismillahi yàlla bu sampee kenn du sempi waaye yàlla bu sempee kenn du sampati bismillahi yàlla mooy njëlbeen bu amul tàmbale ca cay yàlla mooy aji mujjug boo xam ne amul jeextal bi dappet rahmaani yàlla mooy dooley biti rahim yàlla mooy dooley biir rahmaani yàlla mooy zahir rahim yàlla mooy baatin rahmaani yàlla mooy sharia rahim yàlla mooy haqiqa rahmaani teraangay àddina ku ko am ak ku la ko jox ak nu ngeen ko joxante ak fu ngeen ko jëlee ki ko moom yàlla la rahim teraangay yowmal qiyaamati ki ko yor te koy jempal kenn rek la mooy yàlla nañ ci yàlla jempal kon am na ñu jàng taaha bu fekkee dañu ne taaha dafay doon tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow yonent bi ndax bokk na ci ay turam Muhammad Bashir Muhammad Nazir Muhammad Mustafa Murtada Mujtaba Muntaqa Hadi Muxtaar Mahdi lii lépp ay turam la sallallahu alayhi wasallam nee nañ taaha tam ci turam la bokk comme boo ko xaccee boo ne taaha mooy yow yonante bi sallallahu alayhi wasallam am na ñoo xam ne dañu ne tax nag qur'aanan arabiyan
arab yi dañoo bëri te arab yi ni ñu bëree yëpp ay bani xasr ay bani tay himyar mayin saba ñii ñëpp ay arab lañu arab bu nekk la mu doon wax alquran dafa ànd alquran bàyyil benn làkk ci biir làkk yaaram yi comme boo ne tax mooy tegal sa tànk bi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa doon julli di def ay naafila ba tànkam yi di néewi tànk yi dana néewi mu daal di coosal bi néewi daal di teg bi nga xam ne oyof na bu bii demee benn noppalu mu yëkkati bi nga xam ne moo nekkoon ci suuf teg bi noppalu xam nga li metti na woon soxna Aïcha daal na ko ey yow sang bi ndax du yow la yàlla wàcceel aaya boobale inna fatahna laka fathan mubinan yàlla nee na ubbil na la bunt yi dootul tëjeeti mukk yow doo def li bon yàlla jéggal na la sa zahir jéggal na la sa baatin yàlla du la topp ci dara waa xanaa munoo wàññi coono gi ngay dab ci jaamu yàlla mu ne ko afala akunu abdan shakuran ndax man du ma nekk jaam buy sant boromam yàlla defal na ma teraanga rek ma topp bànneex boobale di nelaw rek di xandoor di naan di mandi di lekk di regg rek déedéet foog ma sant yàlla yàlla ne ko Muhammad sa tànk bi teg ko kon ci suuf moo tax am na ñu jàngee tax joggil taxa yow yonante bi de alquraanam dikk gi mu dikkul ngir fitnaal la waaye dafa dikk ngir nga mën a waaw liggéeyal yàlla liggéey goo xam ne dafay dëpp ak sa yaram bi tax joggil tax yow taxa yow yonante bi boo bindee tax fukk la ak ñeent taa bi juróom-ñeent la xaa bi juróom la juróom-ñeent ak juróom boo ko boolee mooy fukk ak ñeent mooy tolloog waxaabu yàlla mooy mayaakoon may gi mu may yonante bi musu ko may kenn te dootu ko may keneen waaye boo ko bindee it tax bete mooy doon jawaadu yàlla mooy tabe ki am bay joxe ki ko jox mooy yàlla kon tabe gi yàlla gi yëpp Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ko jox ku ko am ci Muhammad nga ko jëlee kon taaha yow ku yàlla may ki boo ko yégale ci waxaabu waaye taaha yow ku tabe ki boo ko yégale ci jawaadu kon tax yow ki yàlla may mayam yu màgg yi wala tax yow ki yàlla may tabeem yu màgg yi taaha ay yow Muhammad maa anzalnaa wàcceewuñu alayka fas ca kaw wàcceewuñu alxuraan ngi li tashqaal ngi nga jaar ci texe di wala nga sonn ba dootoo talati ak nite déedéet diina li mu bëgg mooy na nga liggéeyal àddina liggéeyal àllaaxira bul jàng ndeyjoor rek waaye bul jàng càmmoñ dong imal li dunyaaka kaanaka taishu abada wa amal li axirata kaanaka tamutu xada na nga liggéeyal àddina ba mu mel ni da ngay des bi ba faw waaye na nga liggéeyal àllaaxira ba mu mel ni boo paree da ngay dee moo tax alquran ngi dikkul ngi andi la ay coono maa anzalna wàcceewuñu aleyka fas ñeel la wàcceewuñu alquran bi sa kaw li tashqa ngir nga jaar ca texe de déedéet illaa ndara taskiratan muy fàttale ko waaye alquran dafa dikk doon soññ waaye dafa dikk doon jàjj waaye li man ñeel jëmm joo xam ne yaxsha dana mu ragal yàlla yàlla nañ ci yàlla boole ñuy ragal yàlla alquran gi tanzilan lu ñu wàccee la mi man bawoo ci buur ba nga xam ne xalaqa mooy ki bind al arda suuf si wa samawaatil ula yàlla nag dafa bokkoon ci aadam buy wax asamaan lay jiital soog a teg suuf waaye fii nag mu jiital suuf soog a teg asamaan waaye tëral inu wax la tasqa yaxsha ula istawa sara naka wadduha wala lii saa sajaa maa waddaaka rabbuka maa qalaa wala al aaxiratu xayrun laka min al ula wa maa qalaaka yàlla dagg kaaba ngir alquran mën na doon misaal waaye wax la wa maa qalaaka wa maa qalaa rek la yàlla wax lii ay baatin la ci waxinu yàlla tanzilan muy lu ñu wàccee ak wàccee mi man bawoo ci buur ba nga xam ne xalaqa moo bind asamawaat al arda suuf si wal samawaat ak asamaani al ula bu njëkk bi bu ñaareel ba ci juróom ñaareel bi gën a kawe arrahman yàlla day istawa jéng na nguuram alal arsi ci kaw arash istawa bi dowul na yàlla dafa toog ci kaw arash de yàlla ëpp na arash déedéet yàlla ëpp na arash istawa bi mooy yàlla jéng na ay ndigalam jéng na ay teram ci arash nguur gu nekk dafay am dalil la bu yàlla ci nguuram mooy arash zil arshil majid fa'alun lima yurid istawa bi dafa mel ni istawla comme nga ne kilifay réew mi toog na ci kaw réew mi
doowul ne dinañoo sëggal suñuy baat mu toog suñu kaw waaye ay ndigalam moo jaar suñu kaw qad istawa bisru alal iraq min xayri sayfin wa damin mihraq kon mi ngi noonu la arrahman yàlla day istawa jéng na doole nguuram alal arsh ci kaw arash lahu aji nekk la ñeel yàlla maa fi samawaati li ci asamaani juróom-ñaar waaye wa maa fil ardi ak li ci suuf si wa maa baynahuma ak li ci seen diggante jant yi weer yi biddiw yi ngelaw yi niir yi wa maa taxta sara ak la nekk ca ron bàq ba fa nga xam ne suuf gën a ko suufe ba fu kaw gënu ta kawe lépp moomeelu borom bi la subhaanahu wa taala wa in tajhar boo siiwalee wa in tajhar boo biralee wa in tajhar boo feeñalee bil qawli ci kaddu fay noonu naka moom yàlla xam-xamam jiitu na ci lépp te day wey yàlla mu di xam asira li nëbb wa axfa ak la ko gën a làqatu li nëbb yàlla xam na ko li làqatu yàlla xam na ko waaw melentaan bu ñuul kukku di dox ci guddi gu lëndëm këriis ci kaw doj gu ratax bandang yàlla mi ngi tànk ba ni deret di dawee ci biir yaramu yoo yàlla mi ngi koy dégg mi ngi koy gis allahu yàlla day mooy yàlla laa ilaha illa huwa laa nekkul laa musuta nekk laa du nekk mukk ilaha borom boo xam ne jaamu ko dana jur njëriñ ñàkk koo jaamu du jur lor lahu aji nekk la ñeel yàlla al asmaa'u turi melokaani al usna yu sell yi yàlla mooy rahim mooy rahman waaye mooy karim mooy halim yàlla mooy azim yàlla mooy hakim waaye mooy sami'u waaye mooy basir